ah mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. open press bi nag tey gis nañ ko 100% bi ñëpp ñëw nañ kenn desul waaye gis nañ Kirikou ndax gëjoon nañ koo gis lamb mu jotee léegi day làqatu boo ko laajee mu ne la lamb moo ko war damay lamb waaye lépp ci lamb la bokk Kirikou nag tey def na open press am buun yëpp génn nañ mbooloo mi topp ko dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare rek ñu jëm ci li nga xamante ne mooy question yi waaye grand combat bi ñu fàttaliwaat leen ko Zarko la ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ñu ànd ceeg Albourakh Events Kirikou nuyu nañ la. waaw ginnaaw ma sant yàlla di suñu bi sam sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw di nuyu mbooloo mu fi teew yëpp waaw di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw di nuyu mbooloo mi fi teew bi yëpp mbooloo mi fi teew yëpp maa ngi nuyu bu baax waaw di leen jégalu waat bu baax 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 waaw di leen wax sonal naa la ñun ñëpp maa ngi Touba di jégalu bu baax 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 waaw ñii man aw ma seen fay quoi waaw suñu borom mu am fay yàlla mën na yàlla fayal waaw di ñaan ñu caab féete ginnaaw caab féete nañ kanam ñu gën si ñu gën àdduna suñu borom xanaa ak ñu tëdd si la suñu borom fëgg leen waaw di wax ñu caab féete ginnaaw ku si mel Talfa kii en face 2 waaw ñu lay ñaan nga foofu ñu nekk ñu jóge fa ndax ñoom foofu ñu nekk di seen place waaw ndax ay xale lañ ñoo nekk si yoon di ñaan sama ndiyaay ñoom Zé ak Ndës maa lay ñaan foofu ñu nekk génn fa quoi waaw di ñaan sama yaay yi sama séeri sama lépp waaw dafa génn àdduna waaw maa ngi koy ñaanal ah suuf am si kawam ba ma yaatu ak képp ku ma fekk quoi waaw di nuyu sécurité bi waaw maa ngi nuyu sécurité bu baax a baax a baax baax maa ngi nuyu sécurité bu baax a baax a baax a baax di nuyu préfet waaw bu baax a baax a baax commandant waaw maa ngi nuyu sécurité bu baax di kontaan si ñoom quoi waaw di leen wax gis naa seen liggéey comico yëmbal Malika ñëpp géejewaay di leen wax gis naa seen liggéey quoi waaw bu ñu woon ñeen lii du am ndax musuma woon àgg waaw musuma def mu àgg mais bu amee rek yàlla ak ñoom la waaw ñu lañu sant bu baax di leen jégaluwaat bu baax ñu lañu sant bu baax di leen jégalu di leen wax kontaan nañ di leen kontaan nañ di wax comico bi tamit ñu kontaan nañ quoi waaw ndax seen liggéey ñoom ñu ngi liggéey lu baax waaw ñu ngi kontaan si ñoom bu baax di nuyu ñëpp waaw di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu waa Morola tamit waa Daga Alpha waaw di nuyu waa Mbour yëpp maa ngi nuyu jantalement Abdou Khadir maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu Papa Ñaa tamit maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu buñ ñëpp ay seen needaal yëpp maa la ñëpp rek ba di woo àdduna di nuyu àdduna waaw ñëpp rek képp ku bëgg nga jëm ci bis muy le 22 daanaka dimanche la sa diggante ki nga xamante ne mooy Ibou Afia nga jóge ci lu neex mu jóge ci lu naqari wàccaaj combat bi ak préparation bi ndax Kirikou pare na mentalement moralement physiquement waaw sant yàlla nag sant yàlla waaj nañ lépp lu ñu war a xam ne yaakaar nañ ni mu defee dañuy am ndam waaj nañ ko voyage nañ wàcc suñu làmb waaw làmb ji dama see teg ay coono yoo xamante ne musuma waxaat teg ci làmb waaw di wax ku gën a teg coono maa ngi moom su ma gën a teg coono yàlla may dam mais Kirikou boobu ba tey dañuy dégg ngay wax loolu ku gën a daj coono coono bi nga daj ak coono bi mu daj est-ce que benn la waaw bokkul boo xoolee xool lu doon nga ne bokkul boo xoolee xool na man waaw nga xam ne bokkul quoi maa gën a daj ay coono fuuf maa gën a nekk xale maa ëpp doole yéen ñaar kan moo ëpp doole maa ëpp doole maa dàq bëre lépp loo xam ne ni làmb gi lu koy neexal lu ñu bëre suba teel maa ko dàq ñu gis sa combat tam du yàgg ndax combat bi prip lay doon wala Kirikou dafay guddeel ay supporteram wala lamb gi day gaaw waaw moom si moom la dépendre nag si moom la dépendre bu taxawee nag dina gaaw mais bu taxawul du gaaw waaw moom day taxaw moom champion la waaw ni ko bayoon daanaa tam champion la dafa teg ay champion daan leen dafa daan ay champion man ma ñëw jàpp champion yu daan leen dañoo bokk ay deux adversaires dafa daan Ardo ma daan Ardo mu daan Baba Jaxal ma daan Baba Jaxal waaw champion la mu ko benn champion mais le 22 waaw maa nekk champion bi incha allah rabbi mais fan nga teg ni le 22 yaay nekk champion non sant yàlla rek waaw duñu liggéey la waaw lu ñu liggéey la entraînement wala nekk xale entraîné nekk xale daj ay coono saa yi wala yàlla damaa daj ay coono si sa combat tam doo xeex Kirikou arbitre day sifflé mu daw yooru ndax Kirikou combat bi dina taxaw jàmmaarloog Ibou Afia xeex ak moom dóorante moom ay kurpeñ wala la waaw ñuy wax loolu dañoo seetlu sama combat ak maag Zimba waaw sama combat ma Baba Jaxal sama combat maag Baye Baye waaw ñuy wax loolu lépp dañoo seetlu quoi waaw moom maa ngi seetaan keroog interview bi ma dama dégg nga ko kon seetaan naa moom boobu laa la jottali incha allah rabi moom
waaw bu xeexee ma dóor ko moom daanu. kuy njëkk a dóor. lépp lu fay neex maa ngi def yow. kuy njëkk a dóor nga. Fatou xaaral dugg li ma la wax. kan mooy njëkk a dóor. lépp lu fay neex maa ngi def. kan mooy njëkk a dóor. maa njëkk a dóor maa njëkk a jàpp maa njëkk a daan. yaa njëkk a dóor yaa njëkk a jàpp yaa njëkk a daan. bun laa dëkk laa wax bun si digg ñaanga dañ laa wax déeti bun moo daw sama yaram bun laa dëkk man wala loolu déggoo ko. dégg naa ko bu baax bun laa dëkk man bun laa dëkk. waaw su ma ragalee damay tonje. billahi su ma ragalee damay tonje. mais dégg nga ko lim la wax lan nga koy yóbbante mi ngi noonu. waaw li ma koy yóbbante. xulu naa nga génne ak lan. waaw maa ngi seen baay ñoom ñëpp. loolu laa dégg waaw booy ñoom ñëpp lañu waat. nga arrièreaat. waaw di windeelu waat. dama la seen baay. nga génne tur bu bees. sax ko bees nga génne tur bu bees. waaw ñu nekk sama ginnaaw ñu nekk sama kanam yëpp maa seen baay. waaw maa seen baay ñoom ñëpp. loo koy yóbbante mu ngi baax le 22. waaw le 22 maa ngi ñaanal jàmm. mi ngi ni jàkkaarloog man damay baax fii de. Ibrahima maa ngi ñaanal jàmm. waaw Ibrahima Sow maa ngi ñaanal jàmm. doomu Rabi Diallo maa ngi ñaanal jàmm. laay la. Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo. ngañ mooy def yi. Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo. ah Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo maa ngi ñaanal jàmm ak wér ak tan yàlla bu la dal ndax bu bis ba le 22. waaw bépp naqar boo xam ne yaa ngi nar a am na nga am le 22. waaw bépp naqar boo xam ne da yàlla na lépp songal ba le 22. mu nekk naqar soo ko defee nga ñibbi moom si nga ne ko le 22. le 22 bu xeexee ma duma ko subale ma daam. nga ne ko le 22. bu xeexee ma duma ko subale ma daam. ci kii confiance bi ngay dégager lan la. non pas confiance sax pas confiance quoi pas confiance. waaw lu ñu liggéey rek wax dëgg yàlla. ñëwal ci 100% bi. waaw li nuyu tamit 100% bi yëpp ñoo xam ne teew na fi délégué teew na fi général Malika teew na fi ñoom Diop de ñoom Amadia ñoom Binkizo général Malika ñoom ñëpp teew nañ fi Petit Ñaar sama papa Petit Ñaar ñoom doon waaw ñëpp teew nañ sama papa Thier waaw ñu koy gërëm bu baax di ko sant tamit moom kooku suñ papa la kooku suñ papa la du suñ kosu waaw maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax kosu Thier. le 22 supporters yi lan nga leen wax dem ci fair play ñibbi ci fair play non violence lan nga leen wax. waaw supporters yi booba léegi maa ngi gis seen liggéey wax dëgg yàlla booba léegi barke Seydina Muhammad nelawatuñu booy nelawatuñu barke Serigne Bamba saa bu ñu xëyee ñu ngi nekk loo xam ne si damay neex la waaw saa bu ñu xëyee maa ngi ñu ngi nekk si loo xam ne damay neex maa leen gërëm bu baax a baax a baax maa leen gërëm bu baax. nga xam ne Ibou Afia fii ci yëmbal Malika benn baraat ñu dee bëri ñaari adversaire kenn ki armé la moom la fi mujjee bëri kenn ki armé daan ko mu bëree fi tamit Aliou Fatfat daan ko kon tey jii nii maanaam moom est-ce que mi ngi sóor loolu waaw lu mu ciy wax waaw yow day gën a yomb yaa jox na ma code bu yàgg Aliou Fatfat jox na ma code bi Zaa Malika jox na ma armé jox na ma code waaw jox na ma code bi waaw jox ko nga may tuuti mais du nga gërëm ne ma tuuti non boy sama supporter yi waaw ñu ngi ci supporter waaw fu may ñëw si ñooñu foog ñu ñëw ci supporter dëgg la sëy naa wax man ñii non violence bi Madu suñu baax ma ñii man aw ma seen fay quoi waaw ñii di sabra boo xam ne dama man ba ma gënee liggéey ba ma bàyyee métier bu dee moom ba ma bàyyi métier ba moom wat lépp ñoo waxale sax fëy ma tontu waaw lépp lu ma def loolu maa ngi gërëm bu baax di leen sant bu baax a baax sumay supporter maa ngi gërëm bu baax di leen wax nag gis naa lépp gis naa taxaw bi su le 22 incha allah rabbi waaw le 22 man maa ngi ci lañ koy fay le 22 maa la ñuy fay li nga lebal waaw dama leen koy fay lim ma lebal nekkul le 22 sa ngay fay de waaw sama carrière lamb moom ma jël waa Zaa maanaam carrière bi yëpp waaw boy kan ko dama ci ñoom waaw ah waaw bala ngaa daan dem léegi loolu est-ce que tey dina baax ci combat bi beneen bi mooy ñu ne sax signature contrat day wax mais signature bi da ngaa ñëw wax ak waa ñu nopp c'est ça nopp tey loolu lan la loolu waaw sant yàlla rek sant yàlla rek sama combat damay dem ardo noonu waaw yow man képp ku may daan nag daaw ma daan la mais su ma demee ardo ñëw waaw day gën a métti kiriku daan waaw laa su ma demee ardo si gi xool boy si kaw laa so damay dee waaw ba xaw yaa bëgg quoi daaw dañu gis ni ñu bari ci làmb dañ ni yow yaay meilleur lutteur de la saison 2024-2025 est-ce que pare nga pour confirmer que ni yow ñii loolu la tabboon mérito nga ko yéen a ngi gis yéen a ngi xippi seen bët di xool yéen a ngi xool bëgg naa benn combat waaw dina xippi seen bët di xool waaw li ñu gën di dem
ki Seydina Muhammad billahi wallahi wa ta'ala ci Fallou Mbacké borom Sëñ Fallou Mbacké wallahi mo xamagul may kan ba Sëñ Fall luy gën di dem man luy gën di dem man wallahi di xam di kii ku may kan ba Sëñ Fallou Mbacké bëreeguma nag bëreeguma man ak Sëñ Bamba naa lañ jommal Kirikou lan mooy secret bi sa diggante yow Yeumbeul Comico Kër Massar ak Boune lan mooy secret jàmm sa waay su ma la jógee fii nii dem Yeumbeul waaw su ma la jógee fii dem Yeumbeul laa naa ma def 3 jours 2 jours ama ñëpp jàmm sama la sëgg ak ñoom ñëpp jàmm ak sama la sëgg di ñaanee mënu Yeumbeul yi mënu Boune yi mënu Kër Massar mënu Malika yi képp koo xamante ni am nga combat suñu borom may la ndam suñu waa église yëpp maa ngi ñaanal sama papa pour nga tamit ndam bu rëy borom kalaaf yi waaw ndax bi Màkka lañ ko tegal ndax dafa la yóbbu métti woo paa bi waaw may paa daa war a dem may suñu ñaar dafa war a dem tamit waaw te bi Màkka lañ ko tegal ñu koy ñaanal ñam bu baax ñaanal jóbbee tamit ndam généralement tamit ñu koy ñaanal ndam bi la ñu koy ñaanal ndam ay Aliou Fat ñu koy ñaanal ndam tamit waaw sabu sabu yëpp maa ngi ñaanal waaw maa ngi woo waaw Issa nag gars yi sewal ñoom jàpp dëgg la ak Sëñ Bamba mais da nga dugg génnal tuuti waaw Issa nag gars yi sewal a jàpp quoi ndax kenn jàppagu si monsieur le maire Adama Sarr ñi koy woo si combat bu baax a baax monsieur le maire ñu lay woo si combat bi nga jàpp si Malika Mbaye ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax gannaaw Tafa ba France ñu ngi lay woo si combat bi Souley Diagne carrière ñu ngi lay woo si combat bi Thiatou Diaspora Mopol ñu ngi lay woo si combat yi Bamba Fassane ñu ngi lay woo si combat yi tamit Nes ñu ngi koy woo si combat bi Baba gannaaw Baba maa ngi lay woo si combat bu baax te Aliou Seck suñu yaay suñu lépp ñu ngi lay woo si combat bi Gas maa ngi lay woo si combat bi Jawa Mor ñu ngi lay woo si combat bi Ida waaw Ida moom ñu koy woo jàpp na si bu baax moo Fassane tamit ñu ngi koy woo Babacar Jawa Baba ba firi ñu ngi lay woo si combat bi Baye Gueye ñu ngi lay woo si combat bi Mame Balla Mbow tamit ñu ngi lay woo si combat bi Ama Touré ñu ngi lay woo si combat bi bu baax As Malick moom Grand Dakar maa ngi lay woo si combat bi bu baax Talla Fall sama ndigaay maa ngi lay woo si combat bi Ismaïla Sembaka Fall Ismaïla maa ngi lay woo si combat bi bu baax sama ndigaay Talla Fall tamit maa ngi koy woo si combat bi sama ndigaay Cheikh Mbacke Fall maa ngi koy woo si combat ba misaan soxna Diarra maa ngi lay woo si combat bi bu baax Khalifa Lo maa ngi lay woo si combat bi sama papa Oya maa ngi lay woo si combat bi Mansour Toye maa ngi lay woo si combat bi Sébastien Mbedi France maa ngi lay woo si combat bi Abdou Khadir Jantal Mara waaw kenn yow maa ngi lay woo si combat bu baax bu ma tebal si tamit maa ngi lay woo si combat bi Omar Lo Thiatou Ibrahima Lo maa ngi lay woo si combat bi Jël fu la sottee maa ngi lay woo si combat bi xaar boobu daal maa ngi lay woo si combat bi xale bi tey maa ngi lay woo si combat bi si kay Fall maa ngi lay woo si combat bi kon si kay kii bi maa ngi lay woo si combat bi la puissance waaw gannaaw les maa ngi lay woo si combat tamit Abdourahmane Ndeye waaw di laaj maa ngi tey maa ngi lay bëgg bu baax waaw di nuyu staff bi yëpp di nuyu yéen presse bi tamit waaye mention spéciale quoi waaw yéen presse bi ñu lay sant bu baax waaw ba leen neexoon fi ngeen toog billahi fi ngeen toog ngeen toog ba la ñëw mais ñu leen sant bu baax dañuy wax seen yii nii yàlla dem ma nekk ay télé ba Sëñ Bamba Mbacke di leen wax yàlla fay ñëpp la si di nuyu ñëpp waaw di nuyu ñëpp di bëgg ñëpp di leen di kontaan